asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal ñu imaan mbég te ñëwaataat ci suñu ñaareelu bind ci xam-xam yi nga xamante ne si dafa laal ilmul xawaatim comme ni nga xamante ne si noonu lañ ko defee woon waxtaane ci musallasu wilaya muy xaatim bi nga xamante ne si bu ñu koy bind lilmu bu njëkk bi comme nii ñu ko gisee dafay nekk li nga xamante ne si mooy ay baat mais li nga xamante ne si moom moo ci topp lépp dafay nekk ay chiffres. Korok indi woon nañ ci musalasu wilaya bi tey dañuy indi murabax bi mooy bi nga xamante ne si dafay nekk ñeenti kër te li nga xamante ne si moom lañ ci war a dugal muy ñeenti baat nga xamante ne si moom moo ci war a nekk. Bu ko defee tey li ñu tànn mooy dugal wa alxaytu alayka mahabbatan minni mais mën nga dugal yeneen i baat yoo xamante ne si bokkul lu ci mel ne basmala bismillahi rahmaani rahim mën nga dugal jalal muy ahamun saxakun alawoon yesu nga xamante ne si moo gën a fees lu muy ñëw ci murabax bi. naka noonu it mën nga dugal ay tur yàlla lu ci mel ne allahu jaamihu rasaahu allahu jaamihu qahaaru ak yeneen yoo xamante ne si mën nga ko dugal ci xawaatim bi. boo gisee nag moom li nga xamante ne si moom moo ko wuutale ak musalas bi bu doonee musalas bi moom dafay am bayti xaal digg bi dara du fi nekk mais bu fekkente ne si murabax bi xawaatim bi dafay fermé wu. ñu bàyyi xel bu baax it am na ñoo xamante ne si bu ñuy liggéey xawaatimu murabax au lieu que ñu génnee bayti xaal bi normalement dañuy def ci fii benn rëdd ñu bàyyi ko benn espace def foofu seen tur wala seen aajo mais loolu bokk na ci li nga xamante ne si baaxul ndax bu boobaa xawaatim bi day ëpp musalas moom saati la 16 kër rek la war a doon mais bu fekkente ne si da nga ko dolli dafay nekk 17 kër. dinaa ñëw jàngale ki nga xamante ne si dafa bëgg a liggéey murabax beneen yoon incha allah ba pare génne ci bayti xaal te xaatim bi du ëpp naka noonu it limam du ëpp kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax mais bu fekkente ne si yoon bi moom du am bayti xaal nii rek la ñu koy liggéeyee. kon bu ko defee boo daggee sa xawaatim ba pare comme niñ ko gisee ni mu nekk 16 kër fukki kër ak juróom benn gis ngeen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 xawaatim bi du changé li nga xamante ne si noonu la ñuy duggee ci bépp murabax boo xamante ne si dañ ko jaaree ci bayti nafs bi rek noonu la ñu koy duggee incha allah. bu ko defee pour nga noppalu da ngay xam aaya bi nga xamante ne si moom nga bëgg a dugal nga xam xadatam ñaata la nga bind ko teg lu ci mel ne tey ñu ngi bëgg a def wa alxaytu alayka mahabbatan minni bu ñu ko xadatee daf ñuy jox 832 moom la ñuy aaya bi di jox muy wa alxaytu alayka mahabbatan minni ñu bëgg koo séddale ci fukki kër yi ak juróom benn muy 16 kër yi waaye nag dañuy bëgg a garder dilxu bu njëkk bi nga xamante ne si li ñu dugale xawaatim bi moom moo ciy nekk te mooy nekk lépp ci xawaatim bi incha allah. kon bu boobaa li ñuy defar rek mooy fexe ba xam baat yi nga xamante ne si moom lañ bëgg a dugal ci xawaatim bi ñu xam baat bu nekk xadatam ñaata la bu ko defee loolu moom moo ñuy yombalal ñu mën koo dugal ci 16 kër yi te duñu am benn jafe-jafe incha allah. bu ko defee da ngay bind wa alxaytu bu fekkente ne si xadat nga ko daf lay jox 547 moom la lay jox nga bind teg nga bind alayka bi ci boppam boo ko xadatee daf lay jox 130 bu ko defee nga jël baatu mahabbatan boo fekkente ne si da nga jël baatu mahabbatan daf lay jox 55 bu ko defee nga jël baatu minni mu jox la 100 gis nga kon lii boo ko amee rek dafay daal di yomb pour nga mën a jëfandikoo xawaatim bi ni mu waree incha allah. bu ko defee nag ngay doog a ñëw ngay dugal fukki kër yi benn par benn mais doo ñëw rek nga dugal wa alxaytu alayka mahabbatan minni déedéet da nga koy topp ci ni nga xamante ne si noonu la toftaloo ba xawaatim bi jeex incha allah. bu ko defee bayti bu njëkk bi muy bayti nafs moom la ñuy dugal baatu wa alxaytu boo jëlee wa alxaytu daf lay jox comme ni nga xamante ne si noonu lañ ko waxee woon léegi 547 léegi kon ci ñetti kër yu njëkk yi da ngay dolli par benn fii kon yaa ngi def 547 kon lan ngay def 548 nga ñëw kërug 3 bi nga dolliwaat benn muy 549 bu ko defee nga ñëw ci quatrième kër gi aussi nga dolliwaat benn muy 550 bu fekkente ne si gis nga ne am nga ñetti kër yi bu boobaa da ngay daal di taxaw bu fekkente ne si indi nga wa alxaytu mi nga xamante ne si moom moo ci topp deuxième bi troisième bi quatrième bi doo dugal cinquième bi da ngay taxaw parce que fii nga jëm si mahabatan bi moom nga bëgg mu ñëw ci kër gi nga xamante ne si moom mooy baytil aba yi di juróom-ñetteelu kër gi muy minni moom moo fi war a nekk li nga xamante ne si moom ngay def minni bi nga xamante ne si moom moo war a nekk fii
ci kër gi nga xamante ne si mooy juróom-ñetteelu kër gi di baytil abaay moom da nga koy jël nga wàññi ci 3 par exemple min ni 100 la boo ci wàññee 3 lan la lay jox 87. kon bu fekkente ne si da ngay jël 100 bi nga xamante ne si moom moo war a nekk fii après nga jël 99 98 kon 97 moom moo war a nekk ci 5e kër gi kon lii ngay def nga dugal 97 nga continuer def 98 nga continuer def 99 ci 7e kër gi bu ko defee nag min yi bi nekk 100 nga indi ko fii gis nga kon yoon la boo xamante ne si yomb na waaye xëy na nit ki bu fekkente ne si jàngaluñ ko wala expliqué wuñ ko dëgg-dëgg mu leer ci moom pour mu dugal ko dafay daal di jafe. tey bu ko defee sa cible dafay nekk li nga xamante ne si mooy 11e kër gi muy mahabatan bi nga xamante ne si moom nga bëgg mu ñëw fii bu boobaa da ngay xool yow yaa ngi war a jëm fii ci kërug 9 10 11 kon gis nga ne ñaari kër moom moo la tere nga àgg ci kër gi nga xamante ne si mooy baytil iqwaan muy baytil mahabba loolu bokk na ci li tax xawaatim bi bëri ay secret bëri ay njariñ gaaw lool ci wàllu wërsëg gaaw lool ci wàllu li nga xamante ne si mooy bayre parce que li ci daje dafa bari macha allah. tey bu ko defee da ngay jël fi nga xamante ne si moom mooy mahabatan moom nga xadatoon léegi mu nekk 55 mais bu boobaa 2 nga ciy moyen bu fekkente ne si 55 da nga ci moyen 2 lan ngay am 53 moom moo war a nekk fii 54 55 kon gis nga da ngay ñëw ci bayti bi nga xamante ne si mooy bayti la hissa nga def ci 53 nga def 54 après mahabba day daal di ñëw muy 55 gis nga léegi nag boo dugalee mahabbatan bi nga xamante ne si dafa nekk 55 léegi 12e kër bi da ngay continuer doo taxaw parce que 2 nga moyen woon kon nga parce que 2 nga moyen woon te 3 mooy li nga xamante ne si moom nga war a moyen mais comme 2 nga moyen woon da ngay continuer dem kon mahabbatan 55 la baytil 12 bi nga xamante ne si mooy baytil abna yi lan moo fa war a dugg muy 56 bu ko defee foofu day daal di mat léegi nag sa cible mooy li nga xamante ne si mooy alayka bi nga xamante ne si moom moo jàpp 130 moom nga war a dugal si ñaareelu kër gi muy baytil mal moom moo war a ñëw si ñaareelu kër gi bu boobaa kon benn ngay moyen indi alayka daal di dugal li nga xamante ne si moom moo ci topp xawaatim bi day daal di mat kon 130 bu fekkente ne si da nga ñëw nga moyen ci benn lan lay def 129 nga mu nekk latif loolu moo tax ma ne leen xawaatim bi li ci daje dafa bari loolu moo tax mag ñi tàmmoon ko bu ko defee boo defee 129 da ngay daal di ñëw ci 130 muy alayka léegi bu fekkente ne si gis nga ko indi nga ko 130 muy alayka da ngay daal di jàll 131 nga indi ko muy 131 léegi kon lan moo lay dese 132 xawaatim bi fii lay jeexe muy baytir raja nga xamante ne si muy 16e kër ci muraba kon gis nga xawaatim bi nii lay duggee ñi ngi dugal wa alxaytu nga xamante ne si moom dafa jàpp 447 bu ko defee nga ñëw ci 548 549 550 bu ko defee nga daal di taxaw jël min nii bi nga xamante ne si moom moo si topp nga mooy ci 3 mu nekk 97 98 99 100 bu ko defee nga bàyyi xel ci mahabba bi nga xamante ne si moom moo jàpp 55 mais bu boobaa 2 nga ciy moyen lan ngay def 53 54 55 bu ko defee nga daal di continuer muy 56 bu ko defee nga ñëw ci alayka bi nga xamante ne si moom moo nekk bayti 14 mais bu boobaa 1 nga ciy moyen alayka 130 la boo ci moyen 1 dafay des 129 nga indi 130 131 132 bu boobaa da ngay gis ne xawaatim bi day daal di mat ci côté yëpp boo jëlee wa alxaytu nga xadat ko mu nekk 447 nga dooli ci 56 nga dooli ci 98 nga dooli ci 131 lan la lay jox 832 bi nga xamante ne si moom moo génnoon fii fekkente ne si da nga jël mini bi nga xamante ne si 100 la nga jël 129 nga jël 549 nga jël 500 nga jël 54 lan la lay jox mooy 832 naka noonu foo ko mën di jëlee loolu la lay jox bu ko defee xawaatim bi day daal di mat ni nga ko dugalee it day daal di baax te du nekk kamantara au lieu que ngay ñëw rek di dugal ci kaw comme ni nga xamante ne si noonu naa ko waxee léegi boo paree nag ni nga xamante ne si moom nga koy jëfandikoo loolu nag yow yaa xam kayfiye bi nga xamante ne si moom nga yor wala boog ki nga xamante ne si moom moo la jox ndigal nan la wax nga jëfandikoo ko mais ñun mënuñu li ñu man mooy jàngal la secret bi ba yow
heure boo gisatee kayfiya bu mel nii nga am ko nga bëgg koo dugal doo def kamaatara ñëw def lu la neex mais da nga ko jaar ci norme yi nga xamante ne si moom la ñu soxla ci lasraar. mbokk yi nag dañuy bari lool lu ñu may woo heure bu ma defee kii yu mel nii bind naa ko ba pare nan laa ko war a def affaire yooyu loolu wax dëgg yàlla bu ñu ko mënoon a jéggal mun moo gën. naka noonu it ñi nga xamante ne si dañuy woo di ñu laaj ci par rapport ak vidéo yi ñuy def daf ñuy xaw a sonal dafay xaw a metti ci ñun ndax suñu liggéey wax dëgg yàlla mayuñu ñuy jàngale ci leneen lu dul nii. vidéo yi sax balaa ñu koy def dañuy sonn daf ñuy jëlal temps parce que mënoo di recevoir nit ñi mënoo di yor yeneen i liggéey yoo xamante ne si yaa ngi koy def ñi nga xamante ne si ñoom ñoo lay liggéeyloo ba pare ngay continuer toujours ay junniy nit di la seetaan di la topp di la bàyyi xel di yàkkamti toujours pour nga def vidéo di yàkkamti toujours pour nga jàngale ñoom it ñuy bëgg a ñëwaataat bëgg a jaar ci suuf pour nga leen di mën a expliquer yenn yi te temps bi mayu la ko wax dëgg yàlla. loolu bokk na ci li nga xamante ne si daf ñuy gàllankoor bokk na ci li nga xamante ne si daf ñuy sonal muy mbokk yi nga xamante ne si dañuy woo toujours wax dëgg yàlla di ñu laaj yoo xamante ne si mi ngi noonu. kon dinaa ñëw beneen yoon incha allah ci xawaatimu murabax ñu expliquer leen dëgg-dëgg naka la war a doxe waaye rawatina murabax yi nga xamante ne si dafa am bayti xaal te mu raar lool ci penc mi luñ koy jëfandikoo incha allah lépp dinaa si ñëw jàngal leen fukki bunt yi ak juróom benn ak ci li nga xamante ne si moom lay dox ak bu fekkente ne si da nga bëgg a dugal murabax ba pare nga génne bayti xaal bi loolu yëpp dinañ si ñëw beneen yoon incha allah maa ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.